gis-gis soxor ak iñaan ñaari waat yu jege la nag te wuute doonte ñaari yépp yu bon lañu ndax soxor melo la waaye iñaan jikko la. soxor mooy nit ku mën a lor mbaa mu mën a rey mbaa mu mën a def lu metti nit wala mala te du ko saf du ko yëgal yaramam. iñaan nag moo gën a bon ndax ak weddi yàlla da caa nekk ak ñàkk nangu dogal. iñaan mooy gis lu nit am loo amul mbaa mu xam loo xamul mbaa mu man loo mënul nga iñaane ko te sa yéene mooy mu ñàkk ko ca saase doo ca yam. bu dee xam-xam nga ni xamul dara daa bari wax rek. bu dee man-man nga ni mënul dara daa dëgër fit rek. bu dee am-am nga ni yorul dara mbaa lim yor moomu ko mbaa nga àgg ci tuumaal ko naan alalam fii la ko jële mbaa fee la ko jële te dara wóoru la ci. booba fàtte nga dogalub yàlla mi nga xam ni lu ko soob def. feebaru kiñaan nag bokk na ci li mu mën a yóbbe ki mu dal. doo masa am jàmmi biir wala jàmmi biti. dëkke xol bu tàng ndax li la naqari ci nit ki day yokk yow ngay wàññiku rek ndax yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam al asuudu la yasuudu ku iñaan du nekk ab sang mukk. waykat ba nee na iñaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekke matt soobu naa Seex Ibra. kon yàlla nañu yàlla musal ci iñaan. Saar Saadiq Taalib borom Madina.